tàndarma itam dafa na yow dégg nga olof aja xaar bismillah jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi jërë ngeen jëf mbokk internet yi jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci seen télévision Nourou Darayni TV ginnaaw bi nga xamante ne nii jóge nañu Sénégal am ay jéego yu am solo yoo xamante ne doon nañ ko def ci ngir topp jeexiti sëriñ bi ñu fanaan ci foofu ñu bàyyeekoo sànq muy Matam Moulana ak ni ñu leen ko présenté ñu agsi léegi ci bi fukki waxtu tegalee ay simili yu néew fii ci béréb bi di Sarsara waaye Sarsara nag doon béréb boo xamante ne nii niñ leen ko waxee woon fii nga xam ne fi la ñu taxaw tey muy fi nga xam ne fi la sëriñ bi daan jullee ñu di ko barkeeloo julleem googu noonu taxawal fi jàkka ju mel nii ñu nekk ci chantier bi nga xam ne bokk na ci objectif yi moom mooy ñu déplacé au Sénégal ñëw fekk ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci liggéey bi ñu fekk leen ci liggéey bi. kon su ko defee Serigne Bassirou mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi te ñu ànd ak moom rek moom la ñuy daal di jox kàddu gi mu leeral ñu li nga xamante ne moom moo di jëmm barab bi ak fii ñu taxaw ak li nga xamante ne moom mooy histoire barab bi bisimilah kon Cheikh Mouhamadou Bassirou. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala al mabuus rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbi wa sallim taslima wa radiyallahu an cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul wa an jami xulafaihi wa ahli tariqati mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe murid yi ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal kilifa yëpp ñi ngi sant yàlla ba ñu bàyyi ko Ndakaaru ba tey jii di 30 août 2020 tombeek Ashura 1442 tey ñu teew fii ci Sarsara jumaa ji génn seen ci suñu ginnaaw ñu tàmbale ko ay at ci ginnaaw mu nekkoon jullikaay ci Ahmad Bamba xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa fépp fuñ koy màggale dañu naan jaaroon na fa julli na fa ñaari raka loolu nag tax fii mu daan jullee ñu ko bëgg ko mandargaal mu nekkoon jullikaay sëriñ bi fii ci Sarsara mu bokk ci état bi nga xam ni buñ mësaan ñëw ci pèlerinage bi dañ fay agsi ziar fii mbokk taalibe yi nag nekk ci chantier bi ci njiital Serigne Moustapha Dieye nga xam ni moo jiite daaira bana ilal baax yi nga xam ni daaira boobu ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu chantier bi te nekk nak sot waxtu wu ñu dajalee addiya ci turu mbooloo yi seq Sarsara ba jox leen ko ñu jënd matériel la mu toll ñu ñëw andi ko fii def fi ñetti fan ba ñeenti fan def ko ci liggéey bi dem utiwaat addiya Cheikhoul Khadim andiwaat ko loolu mooy sabab ñoom ñu ñëw fii tey fekk leen ci liggéey boobu ñëw nañ fi depuis alxames te xam naa ni tey jii ci dimanche ci ngoon lañ fi war a gontee ñoom dellu na ak sot liñ bëgg a wax nag mooy jàkk ji dafa am commission bu ko seq ci biir commission wu liggéeyu Sarsara te njiit li di Cheikh Sidi ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak ñi mu ko àndal yëpp mbokkam yu baax yooyu ku mel ni sëñ Falloum sëñ Mourtada ku mel ni soxna Maam Issa ku mel ni soxna Bintu Fall ku mel ni Serigne Ousmane Samb
nga xam ni bari nañu buñ doon lim ni seq kuréel gi dana xaw a takku waaye carte bii ngeen a gis muy affiché ci écran bi képp koo xam ni bëgg nga sa dërëm sa ñaari dërëm dem ci jumaay Sarsara boo jëndee carte bi rek sa addiya dana ci dem. carte bi nag bu dee Sénégal mu ngi fay jar ñaari téeméeri dërëm bu dee Europe mu ngi fay jar 5 euros bu dee Amérique mu ngi fay jar $5 te it noonu lañ ko fas yéene toppoo ci àddina bi yëpp fenn fu ne am na jëruñ di fa nekkal fa liggéeyu Sarsara commission mosquée bi ni leen ko présenté woon juddoo ci kuréelu Sarsara yaatal liggéey Cheikhul Khadim ñu dénk ko kenn ci mbooloo mi muy Ahmad Soxna man ma nekk fa secrétaire général kuréel googu ñooy saytu jàkka ji ànd koog nag mboolem niñ sëqal liggéey bi bari nañu lool dama cee jukkat ñenn rek tudd leen waaye incha allah kon ñu ngi bàyyi loo xel murid yëpp ni jumaa ji bëgg nañ mu pare ñu inauguré ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha kon na ci murid yëpp def pas-pas tabal ci seen ñaq numéro boobu ngeen di gis nag mooy numéro national bi ci écran bi képp ku ci dugal si addiya dana agsi banque islamique la beneen numéro bi si topp mooy numéro international bi kon ñaari numéro yaa ngoog ku nekk ca réew ma di Sénégal mën ngaa jaare ci national bi ku nekk bitim réew mën ngaa jaare ci international bi ndax numéro yooyu ñooy numéro compte yi nga xam ne loo ci def rek dana àgg ci liggéeyu jumaa ji kon loolu lañ leen doon présenté lu aju ci wàll woowu. léegi nag dañuy dugg ci biir chantier bi ñu xool chef de chantier bi nga xam ni moo jiite daayira bi ñu am ak moom ay waxtaan jumaa ji fu mu toll lu ci des ak ci wàllu liggéey bi yan jafe-jafe lañ ci am ak it ñoom ñu defal seen wooteeg bopp boo xam ne àddina bi yëpp daañu yëg ni fi mu nekk nii kat liggéey bi moom mi ngi dox taxawul. bu ko defee kon xam naa dañuy àgg rek si Moussa daa mel ni ñu ngi koy séen ci mool yi ñu ngi ci roñ bi kon xam naa dañuy àgg foofu dem ak moom ci liggéey bi incha allahu taala. salaamaaleykum si Moussa Dieye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara ñu ngi leen fekk fii Sarsara ci plein désert nga ñuy tabax jullukaay sëriñ bi bëggoon nañ xam nag ci njëlbeen tabax bi fi ñu ko fekk nii yow yaay chef de chantier bi en même temps yaa jiite daayira bana iyal baax yi ñu bëggoon xam nag chantier bi actuellement fan la toll ak it lan moo ci des fi mu tolluwaayu chantier bi nii actuellement ñu ngeen fi depuis jeudi ci information yi ñu jot bi ngeen ñëwee lan ngeen def ci chantier bi ci ban étape ngeen toll actuellement. maaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Bassirou ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziare mbooloo mi nga àndal waaw di wax rek jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba comme ni nga ko waxee rek ñu ngi fii ci Sarsara ci jumaay Cheikhul Khadim di ñuy liggéey fii mu mel ni wax nga ko sa biir wax ñëw nañ fi depuis jeudi yàlla dogal bi ñu fi liggéey li ñu fi def mooy doon wéyal li nga xam tàmbale woon nañ ko muy poudre retombé yi nekk ci biir ak itamit dara desoon ci racement yi ci ginnaaw ndax ci ginnaaw desoon na ay racement ci kanam it desoon na ay racement comme ni nga ko gisee daanaka boo xoolee di nga gis tabax yu yees lépp loo fi gis lu yees rek diggante démb ak barki démb la mais ne tey jiit ñi ngi ci couloir bi ci ginnaaw fas yéene àggale coulage bi foofu ndax dañu bëgg bu ñu couler couloir yi ba noppi daal di jublu nag ci salle bu mag bi ci loolu ñu programme boobu ci la ñu nekk incha allah ndax it des na soror bi te yëpp dafa war a ñëw incha allah comme ni nga ko gisee nii ñi ngi waajal coulage bi ndax ñi ngi defar moolu urdu yi ñi ngi defar it élément yële yëpp ñu ci nekk ndax xam nga coulage bi day jël lu bari ciy mool daanaka bu ko xoolee dina jël 500 briques voilà 5000 na jël 5000 briques waaw 5000 briques nag faaw ñu tàmbali ko waajal ndax comme lépp fii lañ koy defee bu ñu ci teel a jublu rek dañuy tardeel moo tax ñu teel cee jublu toolaay liggéey bi daal foofu la waaw comme ni nga ko waxee. li ñu bëggoon xam Sarsara sori na yan difficulté ngeen am yan jafe-jafe ci wàllu indi fi matériel ndax fii ku dox ba ñëw fi di nga xam ne fii indi fi benn saako ciment rek jafe-jafe la loolu yan jafe-jafe ngeen ciy jàkkoonteel. waaw Serigne Bassirou jafe-jafe yi moom li si njëkk mooy transport moo si njëkk ndax daanaka boo xoolee li gën a sonal daayira bi mooy transport bi ndax comme ni nga ko waxee indi fi saako ciment rek lu jafe la comment indi fi ay tonnes ciment bëgg fee indi ay tonnes yi bari koy fer loolu lu jafe la ndax suñu voyage bii rek andi nañ ci lu toll ci tonne fer bu tegal ñaari barigo maanaam indi nañ fi 1200 tonnes 200 kilos fer bi ñëwee jënd nañ fi yeneen 200 kilos fer mu nekk 1400 kilos fer te xam naa 1100 yi ñu ngi ko jëndee Nouakchott daanaka fay nañ ci xaalis bari pour mu yegsi
ensuite jënd nañ fa 4 tonnes ciment moom Salick naka noonu fay lañ ci xaalis bari pour mu yegg si te bu ñu yegsee fii dolliwaat nañu 2 tonnes ciment mooy yi nga gis ne mu jàlle ne foofu fi lañ ko jëndee ndax ciment bi ci la ñu doon móol te ci la ñu doon def coulage yi ndax it beneen jafe-jafe bi tey mooy ku nga xam ne Matam Mulane amul ciment bi ñu soxla pour coulage yi ndax coulage bi ciment 42 la ñuy soxla te Matam Mulane ciment 32 moo fa am moo tax toujours day jafe pour ñu indi fi ciment loolu daal jafe-jafe yi njëkk daal mooy transport moom ndax daanaka li ëpp ci koppar yi transport lay yem ndax fii moom oto bu fi mën di ñëw rek 4x4 lay doon xam nga 4x4 moom ba si jëlee ñaar ñett daal di coûter cher. liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko seq ak yéen daaw bari ñuy ut benn carte boo xam ne day mandargaal mosquée Sarsara carte boobu yàlla dogal mu yemb comme mboolem kuréel yi ko seq seen i numéro ak seen i tur ak compte bancaire bi yëpp ma nga ci mu nekk liggéey bu transparence looy wax nag murid yi nga xam ñu ngi lay seetaan ci àdduna bi yëpp te yàlla mën na leen gan ci liggéey bii nga xam ni liggéey bi Sëñ Tuubaa la ñëpp ci war a jàpp nga woo leen sa bopp ñu jàpp ci ndax bëgg nañ bu jàkka ji pare ñu song kër Sëñ Tuubaa gi song jàngukaay bi da fii mujj nekk dëkk boo xam ni àdduna bi yëpp dañ koy dëkkmal si loolu ban soññee nga ciy def. waaw di leen woo rek ndax murid yi moom xaar ñu ku leen woo ci liggéey bi Sëñ Tuubaa di leen woo ci liggéey bu baax a baax te ñu xam ne liggéey bi ñun moomuñu ko ñoom ñoo ko bokk da di liggéey bi Sëñ Tuubaa fépp fooy mën a nekk rek la fa ne da nga cay nekk ñeneen ñi nekk fa ñu nekk la fa nekk comme yàlla dogal ñu ñoo nekk fii ci Mauritanie ci Sarsara dañu fi nekk fii nekkal fi mboolem taalibe yëpp waaye nag teewul liggéey bi ñoom ñoo ko bokk li ñu ci war moo leen ci war bu ñu fi ñëwee li ñu fi sañ moom lañu fi sañ kon daal ñu ngi leen di woo ci seen yëf naa kenn du ko ci yëfam donc rek ñoo ñu bokk ndax ñun ñoom ñoo ko bokk xam naa foofu la dañ koy tënk di leen wax rek liggéey baa ngi nii waaw ñëpp jàpp ci rek waaw mu dem incha allah. kon bu ñu dellusee ak jàmm. incha allah fan nga jàpp ni fa la ñuy tàmbale bu ñu dellusee ak jàmm. waaw bu ñu fi delluwaat ci beneen yoon incha allah dañu fas yéene tàmbali xam naa bu ñu fi jógee ñaari poudre moo fi des incha allah bu ñu fi ñëwaatee moom la ñuy yeggali tàmbali coulage bi ndax coulage bi dañu ko bëgg a def ñaari partie ndax salle bi dafa xaw a rëy coulé dina ko benn yoon dina xaw a jafe moo tax ñu bëgg a def ñaari partie bu ñëwee coulé benn bi ñu tabatee coulage ba ca des waaye loolu day laaj budget bu dëgër xaalis ba lay laaj coulage bi ndax yaa ma gën a xam matériel bi li si nekk maanaam été yi ñu war a indi fii daanaka duñ ko lee nag dañ koy jënd ndax jafe na ku loolu matériel boo indi fii ndax dañ ci am problème boo ko andee matériel pour delluwaat ko day jafe moo tax dañuy mujj jënd ko rek bàyyi ko fii gis nga ba duggee gis ay été yi fi nekk yooyu dañu ko jënd dafa nañ ko yoon dolli ba mën a am capacité pour mën a coffrendoo ñaari kii ñu soxla. waa Sénégal ñu seq liggéeyu Sarsara muy kuréel yi. rek ñëpp jàppale leen ñi fi ñu nekk rek ñoom ñu nekk foofu ñu nekk fii rek ñu bokk liggéey bi rek incha allahu taala lépp mën a nekk benn doxandoo incha allah. kon mbokk yi mu ngi bokk sëñ Moustapha Dieye mi jiite liggéey bi dégg ngeen ay kàddoom ci wax ju matériel jooju kon ñaari numéro compte yooyu bu leen ko fàtte lu ci waay dugal rek dana agsi incha allah ñu def ko ci liggéey jumaa ji nga xam ne lu transparence lay doon compte boobu aussi ñu xamal leen ni leen kenn mënu ko retiré mbooloo ñoo ko ubbi mbooloo ñooy taxawaat dem témoigné ko ñu jox leen xaalis bi mu jëm si jumaa ji kon xam naa dañuy jàll ci yenn barabu ziar bi incha allahu taala ci liggéey bi waaw sëñ Idrissa Ndaw organisateur waaw bu ko defee xam naa kon sëñ Idrissa la ñuy jox rek mu wax tuuti rek ci organisation wu Sarsara ndax moom moo jiitee organisation bi ñu daal di may gaay yi ñu àggale liggéey bi dem ci yeneen barab bi sëñ Idrissa bisimilah yoon wi sax donte bariwul ay nit yaa ko organisé. waaw xam nga boo xasee wax organisation moom lépp a ngi ci biir maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare di jéglu lu baax nag wax ci kàddu yi liggéey bi matal ngeen lépp ndax diiru bi ñu jógee Dakar ba léegi luñ ci war a def rek war ko di wax ñu war ko cee def rek xaaru leen mu ci yoon wi mu ci wàccaay mu ci ñëw jaar yeneen yu ci aju yu bari kon mel na ni liggéey bi kenn ku ne moom jàpp nga ne yaa war a def lépp kon waa organisation bi moom dañ ma ci tudd rek ndax lu ci nekk dina am ko jiite dina am ko ci jiital waaye kuréelu Sarsara moom ñëpp ñoo bokk laxasu jàpp liggéey bi mu ñor leen ñu am seen engagement yoo xam ne kenn ku ne sëriñ bi rek nga koy seedeel lu mel ni bésab tey bi wane na ko bañ jógee Dakar depuis àjjuma ñu ngi soog a egsi Sarsara tey ci suba pas-pas beeg yéene ji am waaye li ci xew bu bari ci yoon yoo xam ne ak cant lañ ko def ak mbégte loolu waral na rek engagement ak yéene liggéey Sëñ Tuubaa ji nekk na fi di naan Sëñ Tuubaa mu carte ñu dooleel ñu wërsëgal ñu ba taxawaay bi ak yéene ji ñu ci bëgg Sëñ Tuubaa defal ñu ci lu ko suñu njort salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw sëñ Alioune Tine responsable Ngoundiane sëñ Moustapha kuréel gi xam nga daa am barab bu ne ku fa nekkal sëñ Alioune Tine mi moo nekk Ngoundiane di jàmbaar lool nag ci liggéey bi
ni ki nga xam ne am na ku nekk Mbour am na ku nekk Kaolack am na ku nekk Louga macha allah bitim réew am na ñu fa nekk kon xam naa dañuy jox sëñ Aliou responsable Ngoundiane moom it mu wax yëg-yëgam ci liggéey bi bu pare itam mu woo suñu mbokk séeréer yi ndax séeréer yàgg na ak sëñ Touba te séeréer amu caaxaan incha allah. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Bassirou maa ngi nuyu ñëpp di ziar sunu mbokkum taalibe bi ñu fi fekk muy sëñ Moustapha Dieye di jàmbaar bëgg sëriñ bi lool di yàgg koo xam si liggéey bi di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal si yoon bi ndaxte lii ñuy def nii liggéeyal sëriñ Touba ak sàkku ngërëmal sëriñ bi rek lañ si sàkku waaye nag it ñu ñaan si yàlla rek yàlla buñ si gis suñu bopp te yàlla nay sëriñ bi kese. ñoo ngi ziar bu baax di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir chantier bi di fi liggéey ndaxte lii yombul comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek transport bi rek daanaka moom ak li ngay jënde matériel bi daanaka ñoo tolloo kon loolu lu metti la wala mu ëpp ko sax ndaxte fii désert la te li ngay jële fële pour indi ko fii moom lépp day jafe waaye nag ñoom seen njàmbaarte ak seen bëgg sëriñ bi tax na ba ñoom yooyu yëpp duñ si am yëg-yëg kon li ñuy mën a def daal mooy nañu gën a laxasuwaat gën a takku woo ñëpp bépp murit comme ni ko sëñ Moustapha waxee dañoo nekk feneen ñun ñu nekkal leen fii comme ñun ñu fi nekkalee kon ñoo ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. xam naa ñi teewlu ci suñu xool sax bu ñu tuddee soxna Maam Issa rek suñu wayjur te mu yàgg lool ci liggéey bi di ci jàmbaar nag wax dëgg yàlla tudd Serigne Ilimane Ñing Mbour Serigne Ka Kaolack Serigne Ablaye Cissé Louga Serigne Aline Ba Diourbel soxna Ndeye Diaw Mame Diarra Njaañ sëñ Bilal Sidibé Saint-Louis soxna Kine Ndiaye Thiès sëñ Omar Samb tam Thiès ak sëñ Armassi ak sëñ Ousmane Samb tamit Touba yaa Seyda Gamboul ak ñoom ko àndal ñoom soxna Ndeye Fama Diop ak Gandiaye bàyyiwuñu kenn Massalikul Jinaan suñu wajur soxna Gamou Diop nga xam ne moom mooy marraine bi waaye nag bàyyi kuréel gi mooy sëñ Cheikh Khadim Fall sëñ Cheikh Khadim Fall mu baax moomu nga xam ne mooy bàyyi kuréel gi suñ borom jox ko cër boobu moom it di ko jàmbaare lool nangoo sonn lool ci liggéeyu Serigne Touba ak liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall kon xam na Aline da ngay woo suñu mbokk séeréer yi rek waaw. waaw asalaamaaleykum kon nun fogole séeréer lemta a nuun to ziare a nuun to hooya nuun den liggéey neke andoona de ref liggéey Serigne Touba ne andoona daanaka dara yoqate me gereer na liggéey no sirno kon meke andoona te i ref yo te ref Sarsara te ref me andoona Serigne Touba me ta reeɗi ref na me itam refe me pour ngir dara pour ngërëmal doomu aadama ge pour njegala kon ti rek ten te refni din me kon meke andoona ne gen ki xembaname te juma te ref jakkane andoona me Serigne Touba juli teegi mboolem xu refno séeréer i sañ'anga o séeréer mose fakit fen kon meke i refna xu refna o séeréer rek wara de kaw mu andoona ref kam adna ne itam in way ziara a ñëpp te xooya a ñëpp den liggéey ne moo kiina refna de jërëjëf kon xanaa ñu barkeelu ci liggéey bi